dal leen jàmm ci seen boutique Seck et Frères da nga bëgg téléphone télévision rajo wala sac yegg si nga Seck et Frères am nañu ay téléphones yu rafet ay téléphones de marque waaw ay téléphones de toute marque iPhone Samsung Tecno mani téléphone boo mën ci bëgg yegg si gaaw fii Seck et Frères boole ko nag ak ay qualité yu am solo mani te loo si xamul am nañu aussi équipe technique bi nga xamante ni saa bu sa téléphone amee problème boo ko andee fii si Seck et Frères ñu daal di koy réparer si ay simili yu néew suñu ay écran plat nag waaw ay écran plat yu rafet de dernière génération Seck et Frères di yamuñu foofu ndax kat am nañu ay table waaw table télé wala sax table salle boo si bëgg daw sil fii gaaw si Seck et Frères Seck et Frères ni am nañu aussi ay montre waaw ay montre yu rafet ay montre yu jekk si loxo yu rafet yu nga xamante ni soo ko takkee foo tollu dañ lay daal di xool Seck et Frères ñu ngi fii si Yaraax janook marché Yaraax bi suñu numéro téléphone 77 677 80 55 wala 77 042 00 72 wala sax 70 841 15 55. Seck et Frères, la solution des clients. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi. waaw soxna si. ça va. ça va bien alhamdulilah. sant yàlla bu baax kay. ça va bien. alhamdulilah. bisimilah lu doon tàng yi. sangat bi ñu doon waxaat. moom laa def si. loolu dëgg kon pare. pare naa moo tax ma ñëw. ah bisimilah kon tamit yaakaar nañ dem ci ginnaaw ñu eggali ko dégg. waaw ayca. bisimilah. teel jiitu. damaa jël. jiitu la doxal ak bisimilah. bisimilah. ma ko mën. Bapak mana kamu? yëpp ji nekk ko. ñu toogal.
boo feddee rek nga ñëw indaale ma lii. indaale ma. lii bopp ak ginnaaw boo feddee rek nga ñëw indaale ma lii. man maa koy indaale. waaw. kii bi kese lay. waaw. suuf bi lan moo ko war a naan man moo ma jaaxal mu mel na de seen sëriñ bi moo bëri fen kii ni ma ko jéppee tey rek leer na ma ne ba nga envoyé ba pare ba def ko ci frais d'envoi kay maa ngi soog a comprendre kon soow mi moo ko naan di nga day kay day de di nga ko def soow mi ñu war a dem tuuri moom mu jël siw soow mi ni ko tëf wan nag tey dong la fi nekkee dégg nga xëy di nga day yëpp feex nga de dafa ñëwoon nga soxla fii bul toog ci suuf bu ma toogee ci fauteuil bi bul toog ci kaw fauteuil bi si gën xool kon yow soo mi yow yaa ko naan tontu ma yaa naan soow ban soow. ban soow cousine yaa naan soow mi laa la wax ban soow. xamoo ban soow xaaral cousine ku naan soow mi ku ko naan ubbi sa gémmiñ gi man nag jombi naa yow lu ñu desal pour mbariñ ma rek yaa naan ko def kon kay man yow koy joxante avec ça keroog nga ne danga may yedd yow mun ma wax nag sama haut-parleur moo mun ta wàññee xool ma ñàkk jom yow jom dafa xëy rek yow nga gont ànd ak moom yaa yee di tay sànq ba tey yaa ngi jaabante di tay ma ne amoo lay wax noppi su may wax ma ne nga noppi laa la wax dama ne dangay day non na rafet. di tay man kilifa dama ne nga noppi su may wax doo ci teg baat dangay tay non na rafet waaye. boo doon kilifa magum jëmm ponkal magum jëmm doo toog ne dangay dem fekk soow mi nga xam ne dañ koo war a këpp fekk ko ci wàññi lu ko def si wa soow fi mu war a këpp man nga naan loolu yow amul loolu jëndee ngay naan yow lan la. da ngaa am ay jinne xaar ma xokku si da ngaa am ay jinne yow kon sa loxo day bu ma ko laalal maa ne da ngay day waxal waaw waaw.
lu mën naa def Juba demal ngay xëy na nii façon waay sëf kii bi ma ko jéppee man muy wagar di wengal tuun di nga dayaat yow bus bi nga nar a seetal man ñun kii fu ñu jëmal moom te cousine nag ñoom man confiance bi ñu jël rek jox ko ko waaw Serigne Malade bu tëddee sa kii Serigne la wan nag tay rek la fi nekkee si wasoo mu ne ko tëb mel ni ko xaaral kii man fi ma jëmal moom xam naa bii mooy 2 fois